man maay bokk naa ci agent yi ñuy licencié CRC man maay coordonnateur collectif des agents licenciés de la CRC groupe. ok mën nga wax lan moo waral seen mobilisation. waaw lu waral mobilisation bi lu simple la mooy depuis nguur gu bees gi bu mu ñëwee ba léegi dañu constaté ay licenciements massifs dans l' administration publique et dans le secteur parapublic ci ay travail yi nga xam ne nii ay contrat à durée indéterminée lañ amoon am compétence yi ñu laaj am diplôme yi ñu laaj di liggéey seen liggéey duñu ay absentéistes ñu gis nguur gu bees gi ba mu commencé dàqe ba léegi bu ñu leen laajee dañ doon jël ay tuuma di ko teg suñu kaw naan ay toog muy dox lañ ay recrutement politique lañ ak ay yeneen wax ak yeneen wax. ci loolu bi mu amee nag li ñu yoon mayoon def nañ ko mooy saisir nañ inspection du travail bu ñu jógee inspection du travail affaire yi mi ngi ci loxoy yoon mais nag duñ leen bàyyi parce que ñoom dégg nañ président de la république le 4 avril mu naan ñi ñu dàq yëpp ay recrutement politique lañ woon ñu koy xamal ni non non moom amul information yu war ñi ñu dàq duñu ay recrutement politique ay sénégalais yoo xam ne nii dañoo am compétence yu ñu laaj pour poste yi ñu leen jox ñu recruter leen ñooñu la ñu dàq te tam dàquñu ay gambien dàquñu ay malien ay doomu réew mi la ñu dàq ay père de famille la ñu dàq ñu nga xam ne nii liggéey dafa am un aspect social ñu communiquer ak opinion bi xamal leen que ni ñun ay doomu dëkk bi lañ dañoo fekk suñu liggéeyukaay salfaañe suñuy ak ak suñuy yelleef dàquñu. ok lan ngay répondre ñu naan pratiquement yéen ñi fa nekk ñëpp contrat indéterminé la ñu woon te contrat déterminé la ñu amoon. non ku wax loolu amul man mi di wax ak yow je suis en CDI depuis 5 ans majeure partie ñi ñu dàq ñëpp ay contrat à durée indéterminée lañ nekkoon contrat à durée déterminée boo ko naree dàq mais bul renouveler contrat bi loolu la loi bi wax soxlawul nga koy dàq bàyyi ko ba appam jot nga dàq ko ñi ñuy wax ñëpp ñu dàq ay contrat à durée indéterminée moo tax ma ne communication bi gouvernement bi di communiquer loolu dama yaakaar ni ab matadi la parce que njiit sa wax sa kaddu dafa war a nekk authenticité booy wax da nga war a wax li nga xam ne nii lu la leer la lu la wóor la te da nga war a communiquer juste et vrai ñi ñu dàq ay contrat à durée indéterminée la ñu amoon man mi di wax ak yow j'en suis un exemple. Au niveau de la CRC ñi ñu dàq 44 agents yëpp ay contrat à durée indéterminée lañu non seulement respecté wuñ seen droit respecté wuñ seen contrat à durée indéterminée te ni ñu leen dàqee jaarul yoon même ay jigéen ñi nga xam ne dañu nekkoon congé maternité dañ leen woo dàq leen CRC loolu am na fa. port looloo fa am. FONGIP looloo fa am FONGIP jour bi ñuy dàqee ci la ñuy recruter ay nit. LONASE looloo fa am FONGIP looloo fa am FERA seen contrat à durée indéterminée la woon mais dañ leen dàq avant app te dañ leen amel ay arrêt salaire nañ leen rappel seen salaire waa FERA yi parce que ay ndaw la ñu nga xam ne nii dañ doon nekk di bale mbedd yi liggéey bu métti la doon liggéey nañ leen rappel seen arrêt salaire pare fay leen seen indemnité de précarité comme ni ko loi bi waxee. ok lan ngay répondre ñaan pourtant l' actuel directeur seen ancien collègue la woon. waaw l' actuel directeur de la CRC Fadilou Keita dañ ko recommandé CRC 2011 amul woon sax licence bi muy ñëw CRC. amul woon tax BTS bi muy ñëw CRC dañ ko recommandé caisse de dépôt et consignation moom nekkinam CRC bokkam ci parti politique opposition musu ko coûté dara en terme d' avantage il a toujours été bien traité man mi di wax ak yow bi mu génnee kaso demande de réintégration man maa ko réceptionné sama patron man maa ko réceptionné man maa ci waxtaan ak moom mu ne amul lenn lu ko CRC mën a toppee lu dul fay ko ay akama yellamam ci kaw loolu man maa liggéey lu tax ñu fay ko 54 millions 800 rappel ko man secrétaire général adjoint coopérative des agents de la caisse de dépôt consignation sama cotisation moo defar këram moom ñu fekk ko kaso dañ ko fekk kaso jox ko caabi këram ba mu génne di gërëm Cheikh Issa Sall kon moom tey bu amee taxawaay bi daf ñuy bett c'est-à-dire jaayuñu woon lii moom waxuñu woon lii te Fadilou Keita xamee nañ ko absentéisme ñëw midi añ nan ataaya dem loolu lañ ko xamee xam nga nag yarkatu xal mënul jiite institution mel ni caisse de dépôt consignation la preuve c'est le premier directeur de l'histoire de la caisse boo xam ne sa budget dañ koo rejeté c'est le premier de l'histoire de la caisse boo xam ne sa budget dañ ko rejeté kon moom il n'a pas les compétences pour être directeur général de la caisse de dépôt et consignation yàgg naa ko wax amul compétence yi encore une fois may lancer un message solennel au président Diomaye na sauver suñu institution bu mu jox suñu institution koo xam ne nii politique moo tax mu jox ko mais amul jaar-jaar bi amul xam-xam bi amul capacité bi